sëriñ bi yow laa di waxal waxuma kenn ku dul yow mi ma yar di ma fegal seytaane jàdd bégal sëriñ bi yow laa di waxal waxuma kenn ku dul yow mi ma yar di ma fegal seytaane jàdd bégal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وشيخنا ووصيلتنا إلى ربنا سيدنا بك عبد الله كسلكي المقدس الذي قدسه القدوس وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm tey jaajëfal Maulana Cheikh Ahmadul Khadim ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn xasida boo xam ne xasida tagg la ak ndokkeel sunu sëriñ ki nga xam ne moo ñu doy ci sunu diggante ak sunu borom muy sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki mu tàmbalee ci ne ndéem mënoo te gis nga ku sar jox ko ruu yi seen wëq mar moom mi xam te mën na nga war yàlla jox ko isnu bu wér yaa gi naa garab gi sa maam moo ko jëmbatoon ci salaam lu fi ñor ci ñun sëti maam lay ñoree ci fii ba fa saam xëy di dàq sàmm yi xam ngir di fiire gar mi ngalam naa ko bokkuloo ci palam ron garab ga sax bu fa dem yow xamoo fa puudaru ngëm ak ndoxam mi xëy di ko sëm fan la bàyyi ko ci xolam lay jóge di balle ngërëm yaa ngi xam ne noppi golo ma nga nee di daw di xelu garab gee ko tax di njëlu rey ko rekk a tax mu xelu yar bu sañ bi sàmm di raw rekkatee mu ren di la yow boo dofee ba sàmm selaw kon garab gi dootu ngelaw tee nga tëdd rekk ci sa ker doom bu rot nga yëy ko te fer ndaxte sàmm yàgg na ngor moom du tee nga watt sa cër boo yëyee waxal jërëjëf sëriñ Bàmba garmi wolof bàyyi sàmm mi dëkke jëf roose am ndoxam ba mu saf jàmm gën ci biir Sénégal boo fa dëkkiwul danga jaal ndéem amoo fa mbokk mu naal léegi tey ñu xëy si la jaal ruugu sell gi dafa xëy ngir jëlee fi lépp lu coy doon tabax barax ko ci jay yee salaat fi mbaax ba mu xoy moom la yàlla dénk ndoxam ngir mu suuxatal ko renam génne yar bu sañ ne ko am benn njuuma bul ko yërëm moom la yàlla dénk ndoxam ngir mu suuxatal ko renam génne yar bu sañ ne ko am benn njuuma bul ko yërëm muy wolof bu xam sunu muur nekk géer di garmi di buur buuru leer la max dinu nuur bàyyi góor ñi dëgg bu foor sowu jant ñoo aye tey wala ngaan mi tey fi la xëy mel ni buur di dajj la coy sàkketoon ci lënd mi njuy kocc ci barma xaacu na waat lambi dëgg sàjj na waat leeru yàlla piir a xëyaat ngir di suuxataat ba mu naat yoonu ngor la jaare ñu ñoom ngir ñu dem ca dëkku ngërëm kaar yu paan yi yàgg gëlëm nañu wàcc ruu yi ñu dem wàcc leen ñu dem ca kasar ngalawaay ñu def ko ci ngor ndaxte ruu yi daa gën a mar ñi fi ñor di ñépp a ngi ñar
yaa ngi nax njanaaw yi la xëy ngir di sàkku leer ak i may ruugu gis sa sàq yi tey dootu xaar ku koy digi lay ñun de sant nan ba ne cëy ndaxte làmbu daj dafa xëy sol ñu leer ba xol yi di say wan ñu yàlla may aji rëy ceebo barke sebbi na waat jiwu xol yi tey mu saxaat lépp loo gasoon ba mu faat sul ko meññitam dana naat bëgg yàlla fees na këram yërmande yi la gunge mbiram ku ko topp làq ngërëm mujj féetewoo ki mayam bàkkuwul xëyul di jëfur bàkkuwul xëyul di jëfur talsamul doxul ci njuxur xar ga xuufa xandu fa far lépp a leer di dëgg gu wér woote bii waxëñ du ko kar till bukki nduur wala bar mënta tee mbiram gën a sar waxuma kamel ni ba fër waaja toog ca ker ga di xaar jël mbaa ka dëkk tifaar xaar ba xaddi jël du gaar géeju leer gi nekk Dakar gis nga gaaya toog di tifaar seen butit la gàcce wi ñaar woote bi ko xam du ko gaar ndaxte leer wi yàlla la baar yow mi xëy di sàkku ngërëm faw rekk nga dàkk këram boo demee nga toogi fa ngëm jëf ndigal ya foo mën a jëm ngir nga naan ca leer ya ba naay mooy dikkar ba ruugi di xaay dem ba ñor ci yàlla ba saay moytu riiru bépp jotaay bëgg a siiw ci yoonu jaxaay wala ngir ñu xam la ca ngaay ñépp xam na sàmba galaay bum la ñor wéyal ci sa ndaay dëbb xol yi soqulu ko wal ko ëf ko xëy jëri ko nay sa yitte siiw jaru ko yàlla rekk a jar wuti ko cam sa xejj sax matu ko wéet sa ruq wéttali ko jaamu yàlla bay joriku mooy li dàq kon wuti ko dëddu noppi takku dogu wéet sa ker ba soqaliku jàkk jokku jan joriku cell jël ñor tawegu roy ci jikko sang bi ndax jikko mooy li fi taxa sax lu ko mooy sa car dana lax ngay wëreelu mel ni ko rax moytu wax ci kenn lu ñaaw maandu mokk farlu ba saaw tal sa bopp tey fa sa naaw mooy li warta mooy taxa gaaw yàlla moo di buuru cosaan ndimbalam la moo jara ñaan ñun njanaaw yi dellu cosaan lañ mi bet te dëkke ko ñaan namm naa ko namm bërëb ba ñu daa taxaw di ko dab sunu ruu yi yépp di sab ñuy zikkar ba far dëkke lépp lap namm naa ko namm bërëb ba ñu daa taxaw di ko dab sunu ruu yi yépp di sab ñuy zikkar ba far dëkke lap iqtadit kama sa'alu mbàkke bàlla yow fawuloo bokkuloog ñëlay raxaloo jël nga ndam li yow kafuloo lii nga nekk duy politique nit du juum balay critique ndax sharia lépp nga teg boole kook xaqiiqa mu jag maa ngi bàkk man sunu buur lii mu wàcce kat dafa foor jàllallaahu lépp a ngi fuur ngir di sant jëmm ja leer raw nga yow baraw ñi fi raw kenn jotul sa pënd bi yow wann téere leer ya di maw téere leer ya daa taxaraw ñun de bàkke yow lañu wax say ndigal ci lañ xalafëx yal na say ngëneel gën a sax ngay ko gudd fan di ko sax xam la rekk da doy na ngëneel gis la sax dafay taxa njool waxuma ka dëkk ci peel say ndigal bareem bale bool baax nga baaxalaale sa ñuñ yéegaleen ba xol yi di giñ yóbbu leen ci kaw ba ñu aj seeni goj ci goj ya ñu aj may nga leeni laax ba ñu naaw sotti leeni leer ba ñu saaw génne leen ci lépp lu ñaaw tëbb leen ba ñuy dëkk gaaw ñépp a ngay wiñaaru di xeew tiim sa mbalka leer ya di réew koo ca gis ma ngay xalasiw ngir di sant tey gën a coow mbàkke am nga yër mën a yow
dal nga teey te xàmmi ba lëw wér nga wóor nderu nga gu raw mat nga xut ajaajife yow yaa di mahdinul xazama nekk durratul xikama xam nga màggatul xazama bokkuloog borom xalima xizzatul anaami bu wér xawsu naa ki ñuy taxa ñar man xalut tuyóori ku mar kaay nga naan ba duy ñi la wër miftaaxu saadati waaw moo taxit njanaaw ya di saaw mishkaatul xuyo bi ku ñaaw kaay nga gis ki lay taxa naaw salsabiilu xol yi fi mar zanjabiilu ruu yi fi gar kaafuurul xibaadi bu wér xet gu neex ka xet du ko loru yaa xuutul xaqiiqati cëy man baxul xulóomi du jay may nu kaas ñu naan ci samay bay duróot ñu màndi di say sin diidul waraa sunu mbër xabqari yu def nga ñu gor aryaxi yu lii de du nar tuuba wi yu ñépp a ngi ñar yaay ki yàlla fal ci wolof ngir nga dekkalaat la salaf daan doxee ba dugg jolof ak bawal ci maam ya fi saf xar nga xuufa yooyu ca ndar lépp ngay toxal ba mu far maama ngéej di mboose di bar ñépp a tiit ba far di jëfaru ndaxte tuuri maam kumba ya dootu samp tey gënn ya xambi ban yu maam kuta ya dootu naan deret ba ci jay tukkulóor du xaatimati séeralit du tal samati yàlla buur lañuy wanati ak rëyam lañuy waxati coy ma daan wëreelu di naan sun deret di mànq ci paan nee na mes ba soppi ku jaan mbàkki bàlla yaay ki ko daan ruuya coy defoon ci paxam soppi leen ba tax ñu gëlëm lum joxoñ ñu fokk ngalam naa ko yàlla fokk jëmmam naa garab gi yàlla la ak doj yi taw bi jàppe ko rok fekk rok du yooyu nderok moo di njàkk njiig lu fi tong toj nga pax ya dàq fa coy génn leen ñu sangu di xay yéega leen ba ñuy dëkke say xëcc leen ca lëgg ya tey ñam naxoon ci ak njulitit ak sunna si yoneen bi fi sut yóbbu leen cëru yamu jat ñuy saalaali jàppe ko set buñ la déglu woon duñu réer bay dajee ki njuuma di nuur am na ñooñ ci say lëggi leer lañ xippee ba dëkke sa leer am na nag ñu coy gëlëmal ñuy saalaali tey xajamal fuñ taxaw ña ngay xalamal njuuma ndaxte moom lañu fal waaye lépp day nasaxaat delluwaat ci suuf ba mu faat waaye lépp day nasaxaat delluwaat ci suuf ba mu raat dëgg gi dafay taxawaat sant leen ba xol yi di waat sant nan borom asamaan moom mi wàcce xut bu zamaan faw xuru yi raw yi fi daan aryaxi yu lii de du paan maa ngi nii ci tundu xalam ngir di raay ci toq ngalam way sama sëriñ ki ma gëm yaa allahu seede ma tam yàlla na buur bi màgg tërëy alkabiiru buur bi ñu doy may nu baax te yokku nu may nu leer ba xol yi di say alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadi